xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD xibaar yi dañuy ñëwaat ci dàq goo xam ni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy dàq le premier ministre Ousmane Sonko ñu dooree waat ko ak réaction bi nga xam ni honorable député Bara Ndiaye daan na koy amee moom Cheikh Bara Ndiaye nag daan nay wax ci décision bi nga xam ni daan nay tàbbi démb ci 21h35 ci ab décret boo xam ne président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di jël daal di dàq le premier ministre Ousmane Sonko waaye jaaree fa sax daal di daaneel li nga xam ni moo di gouvernement bi. ci loolu yi moom Cheikh Bara Ndiaye muy àdd ci boobu la mbir di wax lan mooy gisinam ci mbir bi ak nan la ko gisee bu ñu sukkandikoo ci parlementaire bi nag jàpp na ne kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko daan na ko yëkkati wax ko ci mbirum caisse noire bi mooy li ñuy wax fonds politique di wax ne man mii day am naa fonds politique yoo xam ni bëgg naa sax ñu jëlee ko fi te bind naa président de la république waaye moom mi daf doon tànqamlu waaye sax muy dem ba wax ni président de la république ci boppam nag daal taxawaay bi nga xam ne moom la waroon am ci loolee amu ko ci di wax ni sax dafa juum. wóor ñu jël xaalisu réew mi di ko joxe nu mu leen neexee wala ñu koy jox ay nit te réew mi duñ ko yëg ci loolu Cheikh Bara Ndiaye di dénoncé nag ab réaction boo xam ne bu exagéré la bu Diomaye def jàpp ni Diomaye bi 14h jotee ci la jël décision nag daal di dàq ki nga xam ne moo di Ousmane ginnaaw ba 15h37 jotee mu daal di koy signé ngir daal di fay jëlee le premier ministre Ousmane Sonko moom Cheikh Bara Ndiaye nag jàpp na ni ci benn côté nag daal nouvelle bu neex la ci Ousmane Sonko ndax jàpp na ni moom poste bi mu yoroon sax ab fardeau la ci moom. dañu jàll ci beneen xibaar di ab alerte confidentielle ancien ministre de l'intérieur bii di Antoine Félix Abdoulaye Diome moom mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy dalal tey jii le président de la république Bassirou Diomaye Faye daan nay dalal samedi 23 mai ancien ministre de l'intérieur bii di Antoine Diome bi nga xam ne moo géré woon crise post électorale de 2021 2023 audience nag daan nay déroulé en milliers de journées au palais de la république di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.